salaamaaleykum daleen a jàmm ci Dakar Dakar 4h30 ci suba lépp dal fële sa Petit Mbao waa ji mu ngi nelaw lu neex yaakaar ne otom moo ngi ci kaaraange waaye ci lëndëm bi am na ay sàcc yuy wër ci ay simili yu néew repéré nañ oto bi daal di ubbi lii di capot bi pour sàcc batterie bi lépp ngi tàmbali nag ci moto bi ngeen di gis nii ba mu gaare moto bi nag comme ni nga gisee ñaari nit ñoo ci nekk nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu nag ñoo leen di ñaan ngeen like vidéo bi te it ngeen partager ko sur ce mën nañ dem. comme ni nga gisee mbir mi nii la demee u doon nag bi mu doy waar trop li ñëwaat ci anam bii ñuy def ba récupérer lii di batterie bi ci njëkk mooy ginnaaw bu ñu repérer lii di oto bi waa ji jubalul ci oto bi dafa def benn sorte de repérage maanaam da doon dem de gauche à droite pour xool ndax amul kenn ku koy xool ginnaaw ba mu xamee ne kenn xoolu ko ci la daw gaaw moom nag gis nañ ne laalu benn yoon portière oto bi dafa dem directement ci kanamu oto bi ci la daal di sëgg ngir dindi lii di cloche bii téye capot bi marque oto bii di Toyota dafa am benn câble de déverrouillage boo xamante ne dafa nekk ci suuf soo xamee fu mu nekk dafay yomb lool pour nga mën a ubbi lii di capot oto bi jumtukaay bu mu utiliser mën na nekk benn tournevis wala benn weñ boo xamante ne soo forcé un peu rek capot bi day tijjeeku beneen élément bi mu di oto bi fu mu gaaree dafa xaw a lëndëm loolu nag yombaloon na sàcc yi seen liggéey soo leen amee seen oto dee leen éviter di ko gaare foo xamante ne dafa lëndëm te it pour seen capot oto mën ngeen ko renforcer am na benn procédure boo xamante ne mën nañ koo def daa am soudure bu ñuy teg leen di permettre nit même su forcer foofu du fa mën a jaar pour ubbi capot bi vidéo bi allez à son terme nag ñu leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partage ko si soo ñu ngi waxante ba beneen jàngat sur Dakar Dakar